mais nag pour nga dem DER tamit foo nga jéem a tamit problème bi mooy jeunes yi tamit pour nga dem DER foo nga def tout xam nga foo xamante ne yow soo ñëwee Mouhamed du jël benn place ne tey dama bëgg a dem liggéey consortium si comme exemple léegi yow 1000 personnes ñëw ne yow dañuy bëgg a ñëw liggéey si consortium yow dangaa war a def rayante ba démarqué wu ba waa consortium ne ah man de jëluma 999 ndaw yi yëpp kii laay jël parce que kii moo ma wan ne démarqué wu na mais problème bi mooy comme par exemple jeunes yi man dama doon gis ñu bëri ñoo xamante ne si DER day ubbi appel à candidature nga gis ne ñuy am kuy wër ne mu ngi bind laate nit ñi 200 yow loolu lu sérieux la nga dem ne ko lu ma lay bindal ñu ne la loo bind rek baax na nga déposé boo paree toog xas DER ba doyal yow xalaatoo si sa projet maanaam naa bind projet rek waaw comprendre nga naa bind projet kese léegi yow kooku da lay wax lu ma lay bindal mu ne la yow loo bind rek am nga am nañu ne